bismillah jërëjëf soxna si sa laaj bi daal sedd na xol dalal na it xel ndax dëgg jël naa xolu jullit bi nga am ba gis lu ñaaw lu daj réew mi tey lore te nit ñi gisuñu ko wala boog mel nañ ne ñu ko yëgul nga yëg ko mu itteel la ba nga yëkkati ko nii ñaareel bi courage bi nga am ba taxaw fi wax ko ndax yàqu-yàqu bu rëy la ni ñu ko daan waxee rek communauté islamique dafa doon lu sell ñoom rek ba muy ñoom rek kenn raxu leen lu ci bokkul dugg ci yëpp lañ koo xamul woon ba ci réew mi nu nekk sax ba fi tubaab bi notagul ba indi fi ay aada yoo xam ne seen aada yi bopp ñoom seen bopp la fële jëlee naa ne góor daawul jox loxo jigéen jigéen jox loxo góor waaye jigéen ak jigéen sax daawuñu joxante loxo ndax loolu sax l'islam santaane wu ko jigéen ak jigéen sax ñu joxante loxo l'islam santaane wu ko rawatina nag jigéen ak góor xam na ne góor ji fekk jigéen toog mu njëkk koo tàllal loxoom ku yàqu la ku feebar la ku mat a yar la feebaru xol bi ma doon wax am na si ñoo xam ne sax ñi ngi koy def xamuñu ne aay na ndax da nga gis mu daj adduna maasale ñëpp ànd ci te lu bon moom bu dajoon adduna bépp du tax mu baax du tax taxit mbonaay ga wàññiku déedéet day gën a bon rek ndax na mu gën a nekk aada ba koo xam ne bu néewul woon aada moom dana ci génn dootu ci mën a génn ndax li muy aada ndax benn tënk bi nga wax ci ñëw fekk la ci mbooloo ngay jigéen mu sànni diineem fële sànni jomam fële sànni faydaam fële sànni fullaam fële te fullaak fayda mooy li nga xam ne mooy sa diine di sa aada aaday keneen ak meloo keneen tax nga fab ko sànni ndax woyofal sa bopp ak xeeb sa bopp ak di ko roy ba di ko roy ci la gën a bon waxoon naa ko fi keroog ba cité Molière fi muy waxee naan quand sur quelqu'un on prétend se régler c'est dans le bon côté qu'il lui faut ressembler boo dee roy nit seetal li gën ci moom waaye di ko roy naan damay ñandoo ni muy ñandoo di xaaxtandikoo ni muy xaaxtandikoo ndofa ngoog bu ñu mucceetu la roy it kay ndax l'islam ku ci nekk amatoo looy roy feneen ndax li baax lépp ci la nen te lépp lu bon sori na ko te lu baax lenn génn ko kon amula leneen looy jiggi feneen waaye nag boo mucceetul bay roy nga roy bokk la ca baax xëy na sax yaa ko gisul woon ci l'islam sax xam-xama ci agul wala kenn la ko leeralu waaye la ngay roy fee nga gis ko mu baax l'islam a ci jiitu nam koy defee gën la cay dikk gën nam la ko santee gën ci lay gën a mate ci lañ lay gën a wege ci la ñuy xamee ni nit ku xam boppam nga ku yëg boppam nga koo xam ne kii xam na la mu doon te xam na ne li mu doon a gën la keneen doon mu jàpp li mu am fulle ak fayda yi jàpp li mu doon te bañ ko foye kooku nga xam ne dafa ñëw muy góor fekk jigéen ci toog mu ne ko jëbb loxoom def na jëf ju ñaaw xanaa xamuñ ne malayka yi raw cinéaste yi te dañ lay filmé moo raw caméra bii xef bët tax ndegam caméra bi koy jàpp si malaaka te waxtu wooy dee film boobu bépp day jaaraat ci sa kanam bi nga tolloo ci sukuraat góor ak jigéen ñu joxante loxo nee ñu loxo ba dagg ca war dagg ca gën te loxo buy dugg safara la nag loolu lu ma ta ragal la réew mi nag am na ci sax ñoo xam ne ñu ngi def yu dul noonu waaye boo ko seetee tooñuñu kenn leen waxul dara te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na da ngeen sax ci di digle li baax di tere lu bon wala danaa fab ñu yées ci yéen teg leen ci seen kaw ñu di leen def la gën a bon te ñi gën ci yéen buñ tàllalee yàlla ñaan buñ tàllalee seen loxo yàlla ñaan mu dindi koy duma leen faale l'islam li koy téye mooy digle ak tere ak xamle rek bu dañee jeex nit ñi sëgg ko siggi rek te du jëriñ dara yàlla soxlawul nit koy banque ci dama ko tàllal ak a sëgg déedéet la ca biir la soxla te mooy xol bi góor ak jigéen ñi joxante loxo araam na ki nga xam ne nag
moo njëkk a tàllal loxoom bu musiba dee fukk juróom-ñeent yépp moo koy gàddu kii am kersa ba tax mënu koo bañ ki mu joxe loxoom benn ba lay jël waaye ki njëkk a tàllal loxoom muy ku góor ki muy ku jigéen ki muy ku jigéen ki fekk ku góor ki mu jox ko loxo muy ku góor ki fekk ku jigéen ki fekk ku góor ki mu jox ko loxo moom mu njëkkee mooy jël fukki musiba yi fukki balaa yi fukki bàkkaar yi fukki mbugal yi fukki naqar yi yemal xiyaam ka la jël benn ba waaye ñoom ñaan yëpp kon wattaqu fitnatan laa tusiibanna llaziina zalamu minkum xaassa kon kenn ku nekk na def ci boppam ne bu demee ba di ko def it ne ko leer na rek mu ngi def lu bon mu ngi lor boppam rek defee loolu ci boppam dana xam ne def na lu xaraam ndax mooy ba mooy jeex ci nit ki def ka di ko daganal mooy ci yées ndax bu beedee benn bàkkaar moom ñaari bàkkaar la ndax daganal bi nga koy daganal te boo ko defee kat ba ñeneen toppandoo la ci ñi la ca toppandoo yi ñëpp itam bàkkaar buñ ca am da nga ci am bu toll noonu boole ko sa bos luñ bari man sanna sunnatan hasanatan falahu ajru man amila biha ila yawm alqiyamah wa kadhalika man sanna sunnatan sayyi'atan képp ku xotti yoon wu baax da nga am sa tuyaaba am tuyaaba képp ku jaar ca yoon woowalee ba ba saa di taxaw naka noonu képp ku xotti yoonu mbon njëkki ko ñu roy la ca da nga am sa bakkaar ak bakkaaru képp ku jëf loola leen du wàññi bakkaaru kooku kat waaye dañuy lay tegal bakkaar bu toll ne booba ñëw yokkal la ko ci ba mu mat ba ñi koy jëfee jeex ba yomal xiyam nag jullit ñi seen warugar la nii ngeen def laajte li leen di jëriñ ak li leen di lor ndax diine dara yoroo ko du loru laaj loolu nag yomal xiyam suñu mborom du mbugal ci ñi xamul ba ba te mu laajee ñi xam ndax nangu woon na ñoo xam ne wala déet buñ nangu woon a xam ne nag ñi xamul ñu soog leen a laaj nag buñ jëful ñu mbugal leen buñ jëfee ñu xam ne jëfee nañ lañ xam ak kenn ku nekk xam nga ne joxante loxo góor ak jigéen moom loo araam la joxante loxo ñaari jigéen sax ma ne lu ñu sos la bidaa la yonente bi sallallahu alayhi wasallam digle wu ko woon bàyyi wu ko fi woon te it gërëmu ko ñaari góor a mën a war a joxante loxo musaafaxat saakonte lañu wax kon defe naa ne loolu njëriñu ci li ngeen wax ci ñaar waaw li may wax waqra lada almanami ya xalili fi kulli laylatin ala tartili fatihata alkitabi arbaan abad wa qul huwa allahu salatan fi lahfi والباقيات الصالحات أربعة مستغفرا عشرا بلحظ سريع أستغفر الله العظيم لا للحي والقيوم فيما يتلى صلي على النبي المصطفى وآله وصحبه وسلم عشرا تكن كمن لمسكين وهب جال علوف من دنانير الذهب ثم أتى بختمة مستحسنة وحج واعتمر في كل سنة وأنه أرض الحسماء واشترى جنة ربه رواه من دراه ñaan googu am na téere bu ma traduire ñu ko wax Masaalikul Jinaan téere l'islam la du pour xaadir du pour tijaan du pour murid pour l'islam rek la ñaan yooyu ma nga ci traduire ko ci français transcrire ko sax ku ferul ijji ci arab boo jàngee français boo ko ubbee da nga gis ñu transcrire ko ba nga mën koo lire ma nga ca mu ngi itam ci yeneen i téere Tuhfatul Mardiya xam na xëy na am na ci téere yoo xam ne sax bu ma ko waxee it benn du ngeen ko fi mën a am waaye yi fi gën a jege ci yu ngeen daal di mën a am masaalik boobu ku ko jëndil wala amuloo ko it wala mayu ñu la ko nga laaj mën nga boo laajte da nga gis ku ko am boo ko seetee da nga ko ci gis ma nga ca dafa ne booy nelaw guddi gu mu nekk na nga jàng Fatiha ñeenti yoon jàng suuratul Ixlaas ñetti yoon mën ngeen a jël nag sax fi mu nekk léegi baaqiyaat saalihaat mooy li nga xam ne waxtu woo jullee ba noppi jullit bu ne da nga ko def te dig nañu àjjana ci képp ku ko matal mu ngi ci risaala ibn abi zaydin baaqiyaat saalihaat mooy subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa wallahu akbar ñeent ñooñu la ñeent yooyu nga def ko ñeent yoon subhanallah walhamdulillah wala akbar wala ilaha illa subhanallah walhamdulillah wala ilaha ba muy ñeent yoon astaghfirullah al azim alladi la ilaha illa huwa al hayyul qayyum mu ngi ci wirdu tijaan yi fukki yoon اللهم صل على بدر التمام اللهم صل على نور الظلام اللهم صل على الشفيع في جميع الانام اللهم صل على مفتاح دار الظلام fukk da nga mel ne ku saraxe ñeenti junni libidoori wurus te da nga am mujj gu rafet te da nga am tuyaabay koo xam ne at mu ne da nga aji umra
ci mujj rafet ngay deexe te yomal xiyaam képp koo tooñoon wala koo amee loon xaq sa borom muy féeteeg moom fay ko yow nga selang lu te danga mel ne ku jënd àjjana ba moom ko muy sa alal sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax kon nag loolu fonk ko jëfe ko bokk na ci li ñuy jëriñ sa ñaareelu laaj bi xamul boobu bu njëkk bu ci gën a am njëriñ kon boobu bu ngeen jógee ko ci xamul mën ngaa laaj ku ko xam mu noteel la ko nga bind ko wala nga transcrire boo xamee arabe wala nga mën a lire arabe nga di ko jàngee noonu boo xamul transcription baa ngi fi ñu transcrire la ko nga di ko def am na njëriñ waaw ñi ko enregistré sax waaw ñi ko enregistré dégg nañ ko waaw waaw wax ma dégg waaw kenn laaj bu ci am ci ñaan googu ma wax am na fii ci mbooloo mi toog ñu wax Alaaji Cheikh Lo nee na bu ngeen jógee itam mu ngeen dajaloo bërëb bu mu doon yàlla mu wax leen ko ak détail yëpp ngeen noté ko wala mu tegtal leen téere yi mu nekk ngeen seet ko jëfandikoo ko waaw beneen laaj abata ci beneen laaj la waaw dañ ne góor jigéen defe naa dañ ko alterner Moustapha Mbaye waaw ana beneen micro ba waaw jërëjëf ba tey yéen a ngi def li nga xam ne mooy dundal lislaam ndax lislaam daal dajaloo di ko xamlente di seet sa bopp li nga am ci sikk wala li nga am ci njuumte fexe ba xam ko ngir wattandiku ko li nga xam ci lu lay jëriñ nga mën faa jóge jëfe ko moom rek ay dundal lislaam kon nag am naa dëkk ci jataay yii ma sañoon muy man muy keneen ku leen mën a waxtaanal fu leen toll di ko def waaw ko defee dana jëriñ dëkk bi lool dana baax lool dana jëriñ jullit ñi lool laaj bu njëkk bi moo di julli ñaari rakka gannaaw takkusaan ci jàkka moo di li may wax gis nga boo déggee ñuy wax ay mazahib ay rite Malik maanaam ngiru imam Malik imam Abu Hanifa imaamu Shafii imaamu Ahmad ibn Hanbal ñeent ñi nga xam ne ci ngir yi nekk ci biir sunna ñooy yi ci fés nit ñi ëpp ci yooyu la ñu nekk l'islam dafa bëgg discipline li ñuy wax discipline lan lu nekk tegu fa mu war a tegu loolu tubaab yi tuddee ko ay école xam ne ay nit ñoo xam ne dañoo àgg ca njolaxtanal xam-xam ndax seen dund gépp ñu jox ko l'islam jox ko xam-xam sonn ci ba tànn xadis yi sellal ko bal lu ci li ci mën a génn lépp
ba tëral seeni ngir yeneen ulama wu borom xam-xam yu dem ne ñoom topp ci ñoom ànd ak ñoom di dimbalante ak ñoom di sulli di gëstu ba saxal ngir mu sax nga xam ne réew yi ci nekk ak ngir la ñu nekk ci ñeenti ngir yooyu mën a réew mi dafa ubbiku dafa mel ne que benn bunt ubbiku woon léegi téeméeri bunt ubbiku fu nekk dara di fa jóge li ñuy wax fawda maanaam anarchie moo am ci diine ji njàngum alquran xam ngeen ne am na ay riwaaya am na ñaari riwaaya Warsh Qaalun am na itam ay qiraat yoo xam ne juróom-ñaar la Abu Zaydin Naafi Ibnu Kasir nga ne Kisaa'i Hamza ila axiri kenn ku ci nekk jànginam muy juróom-ñaari jàngin yoo xam ne ñu ngi ko jëlee bu ci nekk ci yonant bi waaye kenn du leen jaxase da nga ci jàpp benn rek naka noonu ngir yi itam ngir mu ci nekk boroom ba mu koy tëral néewul na ci kenn tënku ndax néewul ne man doo nga am dëgg ñoom ñëpp xëy na kenn ku nekk am na dëgg waaye discipline ñu indi ko ci diine ji nga xam ne waa réew mi mépp dañoo tënku ci ngir imam Malik imam Malik Seydi El Hadji Malik nafa'ana Allahu bi ulumihi nekkoon na ku bari xam-xam ba day waar demoon na ba gëstu gis xabdu ak sadd la gis na xabdu lu dëggu la waaye gannaaw réew mépp ñu ngi ci sëddlu du ay teggin wuuteeg ñoom te lenn lu ci nekk dëggal discipline nga gis ne kon mag ñi dañoo àggoon foo xam ne ci gëstu xam-xam ak balalu ak yër jox seen dund yëpp xam-xam tax nañu xam-xam bu leer bu wér bu dëgg boo xam ne bu ca topp doo juum mukk Cheikh Ahmadou Bamba nafa allahu bihi bi mu demagul ci géej gi alhamdulilahi rabbil alamin la daan ubbi ko bi mu jógee ci géej gi muy ubbi ko bismillahi rahmaani rahim bi ko ci taalibe yi bëggee fekk mu ne leen déedéet dellu leen ci ngirum Maalik ngeen yem ci di leen ubbi ko alhamdulilah am naa yu ma jagloo sama digganteeg sama borom te bokku leen jël nga gis ne kon mag ñi ñu respecté woon ngir yi la ñu ngirum imam Malik mii nu nekk nag gannaaw julli takkusaan amatul naafila ba ba ngay julli timis jullee néew rek fi am te jullee néew feek jant bi xonkul mën nañ ko bu ñu jullee takkusaan boo fit mën nañoo jullee néew gannaaw donte naafila la it mën nañ ko waaye bu jant bi tolloo ci di xonk nga xam ne boo dee jàng alxuraan ba ak si sujjóot sax sañatoo koo sujjóot diggante boobu nga sañatu la jullee néew da ngay bàyyi ba jant bi so nga julli timis ba noppi jullee néew naka noonu waxtu boo xam ne jant baa ngi toll ci di fenk diggante yooyu naafila araam na fi ba doo fi sujjóot alxuraan doo fi jullee néew waaye diggante fa nga jullee takkusaan ba fa jant bi xonq mën nga jullee néew waaye mënuloo naafila ngir imam Malik ñi nu nekk dem na nag ba ñu may waxee ne jaxasoo bi nga xam ne téere alxuraan yi waxoon naa ko fi kaamil yi kiraa bu nekk ngi fi riwaaya bu nekk ñëw na fi ñi koy jàng mokk nañu alxuraan dañuy jaxase lépp naka noonu itam ngir yi dañuy jaxase jëfin yépp boo ubbee téere doo xam ci ban ngir la nekk la nga ca gis rek booy waaree moom ngay waaree booy ubbee moom ngay ubbee booy jëfe moom ngay jëfee xam teqantale ràññee nag dafa war ndax xam ne ca war a topp boo xamee te xamee woo doo tax nga jóg ci erreur booy jullee takkusaan ba noppi bul naafilaati ba ngay julli timis ba noppi mën ngaa jullee néew ba jant bi xonq jant bi xonq koy bul jullee di sax néew boo dee jàngate alxuraan sax boo àggee sujjóot bu ko sujjóot ba ngay julli timis ba noppi benn bàngoog ñaareel ci fekkee nag dugg nga ci jàkka nag dugg ci jàkka ak ñàkk a dugg ci jàkkaayam doo def tahiyatul masjid tahiyatul masjid maanaam nuyu jàkka bi nga xam ne boo duggee ci waxtu mu daga naa si la nga ànd ak njàpp dugg ci jàkka da ngaa war a daal di kabar bala ngay def looy julli ñaari rakka moom la ñu tahiyatul masjid yi boo dee waxtu woowu ci ngirum imam Malik ni ñu nekk doo ko def